tata farafe ñele ay farafe ñe ko la commando dindi mo soto sibi mu ne kon taw grave sibi drame bu sumba la consequence MPP youth coordinator baba la commando na la commando nata wala kamma ay sante le pour MPP ay la youth coordinator place au sein de bu sumba la consequence MPP anata UDP na chika nga di baba la commando la baba la commando ya la commando di sato di sato Personne d'envoi. Non.